lañ fi am ak Youssou Ndour ma laaj amuñu problème. non dañuy waxtaan nga wax ma dañ fi ñëw concert lañ fi am ak Youssou Ndour moom la ñuy def ci Bercy bi fii. Bercy seen doomu réew yi dañoo génn Ndakaaru parce que Ndakaaru daa metti ñu ñëw fi daan seen doole da taluñu dara ndax daw pour dundal njaboot yi ne Sénégal ngeen jóge Sénégal ñëw fi ne da ngeen di concert caaxaan mën naa yem Ndakaaru caaxaan jarul ngeen jël avion di ñëw ba fii naan da ngeen di caaxaan. mais tey ñi fi nekk rek du ñi nga xam ni dañuy ñëw pour liggéey dañuy namm réew mi nammi doomi réew mi foog naa ni mën nañ leen a wan lii xew réew mi ba pare retrouvaille la ñëpp ci boole bokk ndey bokk baay benn 2 heures de temps 3 heures de temps duñ ci jàgg dara 3 heures de temps 2 heures de temps donc foog naa ni loolu nit ñi mën nañ ci yegg seen bopp quand même. ma ne Youssou Ndour lu ma njëkkoon ki wax oote fekkee ma ci boole ne réew mi kenn du ko saax-saaxe day jàppale doomu réew mi fan la mujjee ana su fekkee ma ko ci boole kenn da ko dëggati mi ngi si Macky Sall suux di lekk alalu réew mi fàtte waa réew mi yaa ngi may dégg ñu def ko ministre mu lekk alalu réew mi ñu jékki-jékki mu naan mi ngi nii anamu lu Macky Sall wax mu ne baax na dëkk bi daa dox dëkk bi doxul yéen a gën a xam yéen ñii waa télé bi dëgg Sénégal dara doxu dara. mais ñun ci musique lañu nekk ci concert lañu nekk yow ci politique yow ci politique nga nekk ñun ci musique lañu nekk ci concert lañuy wax et foog naa ni fi ñu toll nii non mais déglu ma fii dañuy waxtaan xam nga tey booy waxtaan ak nit mu ñëwee waxtaan ak yow dañuy waxtaan ak moom mais bul waree ni yaa ngi wax dëgg yàlla nga koy waxal seedeel ko yàlla waaw seedeel ko yàlla léegi da nga koy seedeel yàlla concert buy am boo bëggul am na ñu bëgg mais ñi bëggal